ay ci asalaamaaleykum mbokku internet yi mbégte ak bànneex la ñuy amaat saa su nekk tey jii ñi ngi Touba fekkal leen fi góor yàlla bu baax góor yàlla bu màgg ñu gën koo xam si Mame Thierno mi nga xamante ni yàgg naa bëgg a def ak moom jotaay yàgg naa bëgg a def ak moom émission mu lànk bañ ma koo may waaye tey nag dama koo forcé ñaan ko si barke Serigne Fallou moo tax tey mu génn pour fas yéene wax ak doomi aadama yi ndax nee naa ko borom njariñ nga te borom njariñ warut làqatu looloo waral tey Mame Thierno may ma lii ba tax na Mame Thierno sant naa te bëgg naa génn gi nga xamante ni génn nga ko pour may ma def ak yow jotaay maa ngi lay nuyu di la siyaar di amaat mbégte bu baax a baax di la wax ne kontaan naa si li nga ma may tey. ok waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu soxna Ami ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di la siyaara di la ndokkeel bu baax a baax di la dalal fii ci Touba Al Mahrouza macha allah di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di am mbégte bu baax di sant bis bu tedd bi ñu génne muy bisi Cheikh Mamadou Fadal di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla liñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu te tasaare ko ci àdduna amiin rawatina ci Sénégal rawatina ci jullit ñëpp ci barke alquran ci barke Cheikh Mamadou Fadal amiin ñu ngi lay ci nuyu bu baax a baax a baax a baax di ci siyaara amiin ñu ngi lay fay bu baax Mame Thierno di la wax ne kontaan nañ bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi gis jëmm ji muy jëmm ju tedd jëmm ju yàlla baaxal jëmm joo xamante ni li mu yor kéemaane goo xamante ni moo taxoon mu lànk ne ma du ma wax si internet ndax man xam naa ki ma doon xam naa maay kan te xam naa bagage yi ma yor ma ne ko nag sàkku woon si moom pour def ak moom jotaay ndax nee naa la lépp loo xamante ni baax na wala muy njariñ bëgg naa di ko lëkkati di ko jox jaamu yàlla yi ndax am na loo xamante ni nit ñi soxla nañ ko muy dëgg-dëgg xam-xam dëgg-dëgg seet ak dëgg-dëgg faj tey loolu lañ fas yéenee waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Mame Thierno buñ bëggoon a xam Mame Thierno mooy kan lan la ñuy wax. waaw soxna mi xanaa di sant yàlla bu baax rek di la wax ne Mame Thierno de ab ndonga la boo xam ne ndongab Serigne Touba la dëkk Touba juddoo Touba yaroo fi njànge fi di jéggalu bu baax sax kàddu yi ñaanal alxalifatul xam li taifatul muridiya mu Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom tabaaraka wa taala mu doon ko wér amiin di ñaanal sunu buntu ci Seexul Xadim mi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu sëriñ Souhaïbou di ko ñaanal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko amiin yaa rabbi ci barke alquran ci barke Cheikh Abdoul Ahad amiin ci barke Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ci bisam la ñu génne ni démb suñu Mame Thierno nag soxna Ami ni ma la ko waxee léegi benn taalibe la boo xam ne ci taalibe sëriñ bi la maa ngi juddoo Touba ci laa yaroo bi ma amee juróom benni at ci laa dugg daara ñu ngi ma dugal daara ñu naan ko Serigne Souhaïbou Mbacké ku nekk xam na ko ci Touba fa nga jaar fa laa jànge alquran sama sëriñ bi ma jàngal alquran mu joxoon ma Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu joxoon ma ab taawa mu jàngal ma alquran muy Cheikh Abdoul Ahad macha allah ñu jànge foofu fa la ñu jànge alquran fa mokkal bind fa ay kaamil jànge fa xam-xam fa la ñu jóge tamit gëstu ji ci wàllu asraar waaye ni nga ko waxee léegi rek suñ ne kër Serigne Souhaïbou nga jànge alquran rek yaakaar naa doy na suñu ne tamit Cheikh Abdoul Ahad moo la jàngal macha allah doy na bu ñu ne tamit Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou moo la yar loolu rek doy na kon foofu lañ jaar ci mbaal wàllu jàng alquran fa lañ jànge tamit yenn téere Serigne Touba yi jóge fa tamit sëriñ bi yóbbu woon ñu ci àll bi tamit nekk fa jaar fu ñu mel ne Touba Sàmmali waaw def fa fan la nekk Touba Sàmmali mi ngi nekk ci Jolof si Jolof la waaw boo demee ba Linguère da nga koy romb dem Barkéej ji dugg ci àll bi noonu diggante fi ñuy wax Barkéej ji ak Vélingara ci diggante boobu la nekk def naa fa lu néew juróom-ñetti at juróom-ñeenti at est-ce que jàngale fa alxuraan doon fa jàngale alxuraan kon jot nga jàngale alxuraan yow it jàngale naa alxuraan gannaaw bañ la jàngalee génnaat nga dem jàngale ji macha allah jàngale naa alxuraan lu néew fukki at ak juróom macha allah ndax yóbbu nañ ma foofu ma jàngale alxuraan ñu jëlee ma foofu yóbbu ma fu ñuy wax Kaffrine waaw ci fu ñuy wax Touba Mbella sëñ bi am na fa daara jaar naa fa ab diir Kaffrine daa mel ne si région de Kaolack la bokk waaw région de Kaolack côté boobu ndax dañu doon soppi bu ñu nekkee fii ab diir ñu jëlee ñu fa
yóbbu ñu feneen ndax sëriñ bi day tasaare mbirum sëriñ bi di ko yaatal moo tax mu am ay daara yu bëri bi ñu jógee Kaffrine tamit dem nañ fu ñuy wax Fatick tamit jaar nga fa. jaar naa fa am naa fa lu mu néew néew juróomi at juróom-ñaari at est-ce que jàngale naa fa alxuraan tay de moom it macha allah liggéeyal nañ fa sëriñ bi ba fa la ñuy sëriñ bi woowee yeewi ñu ñu dikk Touba toog macha allah bi nga dikkee Touba toog maam Thierno si lan la nekkoon di yëngu après. macha allah ñun nag yàlla fa dogal ne bi ñu dikkee Touba ba léegi ci asraar rek la ñuy yëngu asraar waaw mais lii si alxuraan bi la dikkee wala lii da nga demaat jàng ko gëstu ko wala nu mu demee. waaw xam nga xam-xam moom gëstu la tudd dëgg la foo ko mën a jëlee fu nekk rek faaw da ngay dem jàngi ko gëstu ba xam door a toog pour man cee def loo xam ne nii nit ñi ngay jëflanteel dinañu xam yow mi jëflante ñoom yow yaay kan ak li nga leen jox mooy lan dëgg la ak fi nga leen jëlee mooy fan dëgg la loolu yi moo tax ñun dañoo dem jàngi xam-xam ñoo dem gëstu ci barab yu bari yu wuute bi ñu nekkee ci daara ji daan jàngale ndax barab yooyu ñu nekkoon dañ fa daan gis ay borom yi xam-xam daan dajeek ñoom di waxtaan ak ñoom ci wàllu yëpp nag ci wàllu alxuraan ndax bul fàtte ne ñi ngi ma tuddee Serigne Thierno Diouf Lambaye moom lañ la tuddee muy sama maam macha allah ñu tuddee ma ko ndeysaan yaakaar naa kooku ku nekk xamoon na ko ci wàllu lasraar dëgg la ku nekk xamoon na ko tamit ci baatin waaye alxaaji Saalihu Gay tamit di sama maam ku nekk xamoon na ko moom ci wàllu tamit baatin ci wàllu li ko yàlla mayoon mu nekkoon kilifa goo xam ne Cheikh Abdoul Ahad la àndaloon waaye loolu lépp tamit dañ ko fa dencoon waaw dem wuti suñu xam-xamu bopp boo xam ne dañ ñëwoon nañ dem sàkku ji waaw ba mën a amal suñu bopp xamal suñu bopp pour ñëw mën a toog Touba man cee jaamu yàlla man cee dimbali jaami yàlla yi loolu fi lañ nekkoon dëgg la moo tax ginnaaw bi ñu amee ngërëmal Serigne Cheikh moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di def ci ñun loo xam ne nag ku dul moom mënoo ko ci ñun waaye nag xiirtal ñu naamutal ñu bañ mën a xam ñooy kan bañ mën a xam li ñu war a wuti mooy lan ba dem wuti ko yàlla dimbali ñu ci mbaaxam ba ñu toog ci loo xam ne ni wóor nañu ne yàlla mën nañu cee dimbali ba ñu dimbali ci jaami yàlla loolu foofu lañ jaar ci loolu lañ nekkoon ba tax tey ñu toog Touba ñu génn ñu dem fenn waaye nag ci la ñuy jëflante nit ñi ñuy jëflante tamit buñ ñu gisee tey dinañ xam ne maam Thierno waaw danañ xam ne soxna Ami mi ku sob la ndax kii mu ñu loqatil fu mu ko jëlee waaw parce que gars yi yaa ngi jëflante ak ñoom si yu doy waar mi kenn mosu la gis si écran ndax da ngay daw écran waaw da nga koy daw bu baax man xam naa loolu mais nag man maa ko forcé ndax kii li mu yor macha allah mais ñu bëgg a ñëw si li nga xamante ni mooy say listixaar nan lay demee maam Thierno waaw xam nga listixaar moom ci ñaari anam lañ koy defee benn bi mën nga ñëw woo ko yàkkamti ñu xoolal la ci sensé man laa wax ci say mbir yi jàll ak yi nga dëgmal ak yi nga nekk am na yoo xam ne tamit da nga ñuy wax ñu dem def fanaanoo ko suñu xëyee man la cee wax loo xam ne nii moom it lu wér lañ ci ñaari anam yëpp ci la ñuy faral di yëngu ndax day am ñoo xam ne duñ mën a xaar waaw te doguma la sax mais nee nañ ma waa Europe nga ëpp looy jëflanteel waaw loolu macha allah loolu moom lu wér la yàlla dafa dogal ñi nekk Amérique ak Europe la ëpp lu may jëflanteel ci jamono ji mais listixaar ak ñoom naka lay demee waaw ñoom li ci ëpp ñu may leen listixaaral benn mën naa leen a xoolal ni buñ amee seen tur ak seen turu waajur wu jigéen dañ leen di xoolal ñi ci des tamit dañuy fanaanoo seen i mbir waaye day xat léeg-léeg da ngay jël ay lu mat fukki nit kon day am ñoo xam ne seen mbir day yàkkamti ba duñ mën a xaar nit ñi ndax fukki nit yooyu faaw nga am fukki fan yoo xam ne ku ci nekk dañ ko mën a xoolal bis ban nga koy fanaanoo nga xam bisam waaye léeg-léeg nag kon seet bi ku si nekk dafa am bis boo koy fanaanoo waaw du chaque jour heure bu la neex de du bis bu la neex kon déedéet est-ce que ñun dafa am bis boo xam nit ku nekk dañu am bis bu ñu la jàppal boo xam ne moom la ñu fanaanoo sa mbir su fekkee yàkkamti woo su fekkee yàkkamti nga nag mën nañu ko xool ci geneen anam xoolal la wax la ci sensé ñu xool lañ cay doxe wax la say sarax wax la lan moo lay faj bu dee xeetu feebar la moom jar fanaanoo dañ koy xool rek wax la feebar bi wax la lan moo koy faj
ak fan lañ fay jaar ba yàlla dogal mu faju ci côté ci jamono yooyu jamono bu nekk ci loolu la ñuy nekk macha allah muy seet gi waaw mais ñu ne wax nañ ñu tamit ne da nga mën a faj ñi nga xamante ni dañoo tawat ku dem feebar ba nekk hôpital ne tële nañ ci ñoom nee nañ ñu maam Thierno kooku ko indi mu faj loolu maam Thierno loolu ñu si mën a wax incha allah loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di wax ne ñi ci jëflanteelu ci jamono ji ak léegi macha allah ñoom ñoo ñuy woowaat dañu sant ndeysaan nit ñi booleel tamit dañ jëflante ci wàllu faj loolu ñooñu moom ñoo ñuy woowaat di ñu santaat est-ce que ñu wax ne ñu macha allah suñ maam Thierno man kat bi ma fiy ñëw ñàkkoon naa yaakaar dëgg la demoon naa ba nga xam ne jàppoon naa ne maanaam ci feebar bi ab sëriñ mënu koo faj dëgg la waaye ci tawfeex suñu borom ci ndimbalam yàlla li ma ñu xamal ko su néew buñ ca sukkandikoo rek da ngay gis ne feebar yooyu yàlla bu naree mu faju dañuy xamante ak kooku ba jëflante te loolu moom ay nit yoo xam ne fu nekk jaar nañ fa ñëw nañ fii fekk si ma fii barab bi nga fekk tey ñu jëflante yàlla dogal feebar ba wér feebar boo xam ne daal wóor na la ne hôpital moom tëlee na ci man kay loolu lañ ma wax man loolu bañ ma ko waxee damaa jaxasoo nañ ñu ko andil moom est-ce que loolu moom ñun ci lañ sawar maanaam hôpital dem nañ bay moom nga xam ne mënatuñ ba ne gisuñu dara xamuñ ci li dara loolu moom nañ ñu ko andil ñun loolu moom ñu jaamu ci yàlla liggéeyal ci sëriñ bi la ilaha illallah ndax moom macha allah loolu moom ñi ñu xam ñun tey bu ñu gisee dinañ ne kii tey boo ko dugaloon tey lii ñuy waxtaane maa yow nga ubbi fu ñuy wootee wala fu ñuy waxee dëgg la ñi ñu jëflanteel ñun ñi ñu jëflanteel nag laa bëgg ñu dugg kon boobaa wax ci wax ci li ñu jëflanteel ci wàllu feebar faju macha allah ñooñu dinañ xam ne kon alhamdulilah sant yàlla lañ ciy wax du nag bàkku guñ ciy bàkku du nag wane guñ ci wane waaye nag sante ko yàlla lañ def ak pour xamal nit ñi rek ne leen yàlla lu mu sàkk bu ne feebar bu ne sàkk na lu koy faj loolu ci doomu aadama yi la koy def dëgg la te loolu ñu sant yàlla bu baax xam ne yàlla am na lu mu def ci ñun loo xam ne mi ngi ko jaaralee ci doomu aadama yi ba agsi ci ñun di ko jaarale ci ñun di ko di faj doomu aadama yi macha allah loolu am na solo maam Thierno ñu gis jamono ji soxna yu bëri dañuy jekk ba mu yàgg di kiris di daanu fan yi la passé man maa ko gisal sama bopp benn jigéen mu jékki-jékki daanu téye fii mënta wëcc mënta sëqat man ba ma demee teew xool ñu ne ma raba ko jàpp raba ko dugg dem nañ hôpital mais maam Thierno yooyu noonu da ngay jëflante ak ñooñu wala macha allah waaw ci semaine bii rek ñu ngi am menn mbokk moo xam ne ci mel ni mbokkum taalibe doomam moom la loolu ko daloon waaw loolu dafa bari léegi faj wax dëgg yàlla am yàlla dimbale nit ñi bi mu ñëwee bi ma koy jox bi ma koy wax li ngay def mi ngi naan maa ngi ko yóbbu suñ diw ma ne ko waaw loolu lépp dëgg la nga am waaye dafa am fu ñuy jaar ndax lii àndandoo la rek dëgg la li ko jàpp nag dafa kii bi ma ko waxee ne ko génneel sarax sàngam ak sàngam mi ngi sax ne ma dafa am fu mu jaar ñu ne ko sarax yooyu est-ce que wóor na ci moom nangam ak nangam ndax ñun duñ kii ma ne ko déedéet bu fekkee ne wóolu nga li ma lay wax defal li ma la wax comme yow da nga am yaakaar ba ñëw ci man defal li ma la wax boo ko defee yàlla dina defal tawfeex waaye bu ñu defee li ma ko waxoon rek daanaka sangat yi ma ko joxoon laataa may noppi moom mu ñëwaatal bopp mu ne ma xale bi bàyyi na macha allah loolu nga wax comme loolu moo ko daloon dafa jékki-jékki di yuuxu di dem dafa bari si jigéen ñi daanaka semaine bu ne ñu am ñun ci jëflanteel wala ñaari semaine yu ne ñu gis ci ñoo xam ne ni ñoom dañuy ñàkk yaakaar sax bu ñuy ñëw fii billaay dëgg la waaye diggante bu gàtt rek da ngay gis ne yoolu yàlla day cay def saafara est-ce que macha allah loolu am na solo mais ñi nga xamante nii dañoo tëju wala ñi nga xamante nii dañoo bëgg place te amuñu place ñi nga xamante nii bëgg nañ wàllu kaaraange tamit loolu maam Thierno day jëflante ak ñooñu waaw macha allah bu dee xam nga nit moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne addu'a usilahul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit dëgg la kon lépp lu la dal lu ne yàlla def na ci alxuraan lu koy saafara dëgg la nit lu mu tëju mënees na ko saafara ba ak ubbeeku am ci moom ndax nit yii ñoo koy tëj muy yan benn muy rab man naa tëj doomu aadama ñaareel ba muy nit koo xam ne dafa kumute waaw day tëj léeg-léeg day tax nit ki li mu war a jot du ko jot wala muy cat tamit day jàpp nit ba lu ko waaye dig du ko jox ku ko woo tey ne ko boo subaa nga ñëw jox la nàngam mooy ko xam ne day xam ne lu ma yaakaar mu tas waaw nit ñi dama leen bëgg a bàyyi sax ndax may wax muy dañ déedéet
yow bu boobaa bul mere nit ñi mereel sa bopp. sa bopp oh ndax li la daal mi ngi ci sa jëmm. si yow la dëgg la. dafa am beneen boo xam ne nag mooy dal doomu aadama léeg-léeg mu tëj doomu aadama mu tëj bu metti bàkkaar mooy yàlla. bàkkaar bu bari day tëjaate. bàkkaar bu bari dafa ëpp ci nit ñi sax. da ngay gis ne moo leen di tëj. est-ce que. loolu nag boobaa tamit am na lu koy saafara. ku yore bàkkaar dafa am lu koy saafara. lu koy saafara. Maam Thierno may ñu loolu mooy lan la. bàkkaar tuub dellu suñu borom. nga tuub jéggalu suñu borom. fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran. yaa alxuraan dafa wax ne boo tuubee. dellu ci suñu borom. yàlla daf lay wërsëgale. est-ce que. yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran. waaw. kon yooyu yëpp boo ko bëggee te bàkkaar tëjoon doomu aadama bi day tuub dellu ci suñu borom. waaw. bu tuubee dellu ci suñu borom da ngay gis ne yàlla da koy ubbil bunti wërsëgam. kon bu ci nekk bu ne am na ay yoon yuñ la ca mën a jaarale nag. ba nga gis njariñ. mais doguñu la Maam Thierno ñu gis sa bagage yi ñu gis ci benn potu meew boobu lan lay def. macha allah waaw xam nga potu meew yi dinañ ci liggéey ay yëf yu bari lu mel ne ñi nekk Europe. ba nga jëflante ak tubaab. ci wàllu liggéey. mu won leen ginnaaw ñooñu am na ay xëcc yuñ ciy def yoo xam ne buñ ko defee ci potu meew bi. buñ ci defee liñ ciy def teg ko ci gaz bi. wala fourne bi. ànd ak wirdi yi ñu koy def. bu jeexee rek. am na leneen lu ñuy jëflante ci suuf. loo xam ne duñ ko mën a génne fii di ko wane. da ngay gis ne tubaab bi day nooy sa diggante ak ñoom. xanaa kon moom wàllum noob lay dox. noob la waaw ci noob lay dox. macha allah mais gisaat nañ fa benn sunguf. sunguf soosu sànq da nga ko laal daan ne tis. sunguf soosu lan la. ci wàllu maa ngi lay bàyyi xel nag yaa ngi bàyyi xel ci wàllu seet moom bu la jegee rek. da ngay gis ne da ngay tisli. waaw bu la jegee rek da ngay gis ne da ngay tisli. loolu moom ci wàllu sayaatiin lay dox. ñi nga xam ne. saytaane daf leen a topp wala ngelawul saytaane. dugg leen. ci loolu laa leen di li ëpp ci loolu laa leen di saafara laa koy saafara. est-ce que moom daanaka nit ki nga xam ne yaramam day tàng wala mu am ngelaw loo xam ne dafa nekk ci moom. benn dañ ko ci suur am na yu ñu koy booleel. dañ ko ci suuree wala mu sangu ci am na beneen sunguf bu muy àndal dañ ci sangu. bu ko defee rek da ngay gis ne li nekkoon ci moom. day wàcc. macha allah am na solo lool. mi ngi fi sunguf si. alxuraan nag lay àndal. alxuraan nga koy composé. moom lañ koy composé. macha allah moom lañ koy mooñee. mais am na solo lool Maam Thierno mais jamono ji gis nañ ne ku ñu bari ñu ngi jàmbat. ndigg yu métti tànk yu métti loolu lan moo koy waral. macha allah xam naa bi nga gisee wëñ gi xamoo ko woon lu mu doon. xaw ma ko woon gisuma waaw xaw ma ko woon mooy wëñu poqet. poqet. waaw boo déggee poqet mooy. moo nekk nii. mooy wëñu poqet. macha allah xam naa am na seen soxna bu seetaanee vidéo bi. dana ne lii moom nga ko laajal. déedéet kay. néeg bii nga toog tey fi la ma fekkoon. fii nga toog tey. fi la ma fekkoon bi muy ñëw. dañ koo lëng mënut a dox. ndax mittitu ndigg. ndigg yi dafay mitti di mitti. ba mu jaaxle. dëgg fa dafa sonal soxna yi. dafa sonal lool keroog bi muy ñëw fii. fu ne dem na fa. est-ce que. waaye ci mbaaxu yàlla. ci barkeb Sëriñ Fàllu ndax dafa jógee barabu Sëriñ Fàllu moom. ne ñaan na yàlla faju am ko faj ci Tuubaa. te booba xaw ma ko. est-ce que waaw lu ko indi fii kon si yow. sunu borom rek ak Sëriñ Fàllu mi mu doon ñaan. ak Sëriñ Fàllu mi mu doon ñaan. moo ko andi fii. ndax ci barabu Sëriñ Fàllu la dem da jóge Dakar ñëw ndax faju na ba sonn. amul lu ko gis ci tawfeex waaye bi mu ñëwee ci barabu Sëriñ Fàllu nee na moom ko nettali boppam. waaw ñaan ni yàlla nag ma may ma faju wér ci Tuubaa gi ci barke Cheikh Mamadou Fadal. ndeysaan. bi mu génnee laajte benn kër sëriñ ñu won ko kër sëriñ bi mu dem fa bi mu fa demee ñaan fa soxlaam wala ba di ko dem benn kër doomu ndayam jooju nag moo ma xam. moom laa daan jëflanteel. wax nga dëgg mu indi ko si yow. mu ne ko nañ dem ci Maam Thierno. bi mu ñëwee fii lii laa ko fajee. parce que keroog bi mu sangoo fii ci sama bagage yi nekk fii ci ginnaaw. bi mu sangoo ba génn rek. bi mu ko defaree léegi lii nii. daa daal di tane. est-ce que. moom boo fas la goo xam ne ci ndigg lay dox.
ndigg luy metti boo ko takkee na nga xam ne yàlla bu la bëggee tàggalee ndigg luy metti da ngay am loo fas da lay am loo fas ci loolu maanaam man boo xool gisee ma laaj ko man mii di wax ak yow loolu daf maa sonal insha allah kon da nga xam ne soxna bi barki Seexul Xadiim la nga xam ne moo tax ma xam ne lii faaw ma laajte ko na nga xam ne kon sa ndigg li moom waaw booy dellu Dakar jàmbat naa ko fu ne si àdduna barki Sëriñ soo Saliou dellu Dakar lii fii yaa ngi fas bi waaw nga xam ne tàqali ko nga am la ilaha illallah macha allah rabbi, am na solo lool mais ñi nga xamante ni ñooy mag ñi di jàmbat tànk yu métti oom yi métti tamit maam Thierno lan lay jëflanteeg ñooñu waaw xam nga bu dee woom yi métti dafa am ay façon yu bëri bu dee am na yoo xam ne da ngay xam ne mage ak mage la ak mage nag li ko mën a saafara bëriwut mën na si ko dàmp rek am na yu ñuy liggéey nag ci wàllu karité waaw ci wàllu déem bi si déem baxal si déem bi baxal ko boole ak karité ak yeneen kii yi nga xam ne dañ ko ciy diw est-ce que yooyu moom boo ko ci diwee métti bi day daal di sedd dangay day noppalu est-ce que am na ci ñoo xam ne seen tànk yu métti nag ay yeneen mbir la yenn yi rab la yenn liggéey la doon est-ce que am na ñoo xam ne dañ leen a def ay def muy def jeexintal ci tànk yi min maan moo gën a neex a faj sax nag wax dëgg yàlla bu dee mage nag moom da ngay faral di jël pommade bi di ko ci maase di ko ci diw rek ak benn kii bu ñu lay jox mooy naan lu mel ne sunguf la buñ la ko joxee rek nga def ko ci ndox di ci naan yàlla mën naa dogal métti bi day daal di wàññeeku am na solo loolu tamit mag ñi ñoo ma ko yóbbante man suñ may yóbbante rek su ma ñëwee ci sëriñ yi faaw ma jàllal seen yóbbante loolu taarkaal la macha allah mais maam Thierno ñu gis ne jamono jii nii ñu gis sànnante korte yi bari na métti na si doomi aadama yi rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk nitu réseaux sociaux maam Thierno nit mës naa ñëw si yow ne la sànnil ma diw korte maam Thierno def yooyu wala maam Thierno day daw yooyu moom wala day dàq yooyu waaw xam nga doomu aadama bu ne buñ la xamee ci wàll gi ma nekk nit ku ne di nga ko gis dëgg la façon nit bu ne di nga ko gis waaye ñun bi ñuy yóbbu ci daara ji di ñu jàngal di ñu yar tarbiyee ñu nag ki ñu yar muy Serigne Cheikh moom Serigne Souhaïbou bu ñaanal yàlla mu yàgg fi tool te wér amiin amiin kooku doomi Serigne Touba moo ko yar muy Cheikh Abdoul Ahad kon ñun mënuñoo def lu ñaaw dëgg la waruñoo mën a wax lu ñaaw ñun li ñu war a def rek mooy xettali doomu aadama yi dimbali jaam yi seen kéemtulaay kàttan moo tax képp kuy ñëw ci man booy wax yu mel noonu dama naa la moytul loolu bu baax a baax a baax ndeysaan ñun li ñuy njëkk gën a jëflante mooy kaaraange wala ku ñu def yooyu boo ñëwee fii boo fi génnaat mu dëj maanaam kuñ sànni korte bu ñëwee si maam Thierno dana ko saafara bu sa ci lu gaaw insha allahu rabbi ci lu gaaw diggante bu gàtt est-ce que waaye nit dafa war a fegu ba loolu d'abord waaw ba loolu du ko dal léegi nit kooku war a fegu lan lay fegoo maam Thierno waaw am na ci yu ñuy defar ñun yoo xam ne buñ la ko defaralee nga sangoo ko yenn yi nga bu dee kuy takk la nga takk ko bu dee kuy takk ñu jaaral ko ci weneen yoon nga sangoo ko boo ko sangoo rek na nga mën na la wóor ne lu fu nit mën a dem ci wàllu korte jalankal lu mën a doon fu la fa yóbboo sa tur moom moo fay des waaye yow doo fa des est-ce que moom kaaraange la kon loolu maam Thierno day jëflanteeg ñooñu loolu lañ ëpp sax la ñuy jëflante ci loolu sax lañ ëpp lu ñuy def macha allah ñuy jëflante xam nañ ci wàllu googu macha allah xam nañ ci wàllu comme li ñuy wax fagaroo gën faju mi nga wax kay fagaroo gën faju du nit ku nekk léeg-léeg mën nañoo def nit sànni ko korte mu nekk fa sori balaay jaay jóge fa bay ñëw Tuubaa mbir ma xaw a sori wala mu sonal ko wala mu gañe ko wala mu lor ko waaw waaye bu fekkee nag am nañ kaaraange yàlla mën na leen dimbali si loolu dëgg la su fekkee amoo kaaraange ba yëg ko nag gaawal daw ñëw Tuubaa fekk fi maam Thierno insha allah ilaha illallah waaw su ko defee maam Thierno seppi ko ne dëj insha allah la macha allah am na solo lool mais maam Thierno ñu gisaat tamit yenn këyit yoo xamante ni yaa ngi koy laxas fee si côté bi yooyu si yàlla lay dox waaw dafa am yoo xam ne li nga doon laaj léegi dafa mel ne ci la ëpp lu muy dox muy wàllu delloo liggéey muy delloo liggéey nit ku xam ne dañ koo sonal ci wàllu barab am ñoo xam jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci wàllu sëy dëgg la nekk fa ñu leen di fa bëgg a jële wala koo xam ne dafa jiite entreprise nekk njiit li ñu bëgg kaa lor dëgg la wala nit koo xam ne njiit la ñu bëgg kaa wàcce yooyu yëpp nit ñi di la liggéey yooyu am na yoo xam ne moom la ñu wax moom nga ne moo nekk noonu boo ko defaree rek ba sangoo ko ba sànni bant bi rek loolu la waaye liggéeyoon na xam ne moom
moom mooy faju ji waaye yow dootoo faju ji est-ce que delloo la yu gaaw yoo xam ne macha allah kuñ ko defal ñu ko defal ñëpp ñoom dañuy yëg ne ña leen doon xeex gis nañ ne ñoom ñu ngi ci ay jafe-jafe macha allah am na solo foofu nga dugg tamit la ñuy ñëwaat tuuti ak yow muy li nga xamante ni wàllum sëy ñi nga xamante ni seen sëy commencement doon na neex mu dem ba mu yàgg sëy boobu neexatut histoire am si diggante borom kër ak soxnaam Mame Thierno loolu lan moo koy waral ak Mame Thierno loolu bu dalee ñooñu lan nga si saafara macha allah loolu soxna si lu neex saafara la lu neex saafara la waaw incha allah soo dajee ko xam te yàlla may waaw boo dajee ko xam waaw ñi xam-xam bi nag moo tasaaroo wut bu bëree bëri ndax nit ñi wax ji moo ëpp xam-xam bi dëgg la waaye xalaakuli al am na yu ñuy defar yoo xam ne diggante ñaar ñu naqari ñu ne buñ ko defaree ba boole ko lem gaa ngi ci biir war naa ko génne nga gis daanaka ay butéel yu bëri laa ciy wutlu maa ngi koy wutloo sama benn mbokk moo xam ne mi ngi Kédougou est-ce que lem pire la may wutal moom macha allah sëy aboosi la ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah buñ ko defaree ba boolekaak yi ñu koy boole ba suul ko da ngeen di juboo moom incha allah juboo force da ngeen di juboo moom yéen ñaar moom comme mun leen a bañanteeti moom am na benn sunguf moom ci biir mi ngi nii moom it buñ la ko joxee ba wax la ni nga koy defee ba nga def ko ba ànd ak sa borom kër macha allah sunguf si waaw ba ànd ak sa borom kër ba jëfandikoo ko waaw da nga xam ne bu amutoon ñaareel moom Mame Thierno fi nga dugg neex na de nga ne bu amul ñaareel bu amutoon ñaareel dina yéex ba am ñaareel dina yéex am ñaareel ndax mooy sunguf soosu noonu nga yëkkati léegi sunguf si moom macha allah est-ce que sunguf si moom macha allah te yaa ngi siy jëflanteeg yi soxna yi macha allah ñi nekk Europe moom waaw daanaka ñu ëpp moom laa leen di yónnee rek est-ce que da ngay gis ne macha allah day yokk cofeel daal ci diggante ñaari way dencante macha allah te boo ko jëfandikoo ni ma la ko waxee sa borom kër dootu amati soxla ci kenn waaw kay booboo baax borom kër bu baax baa ngi nii buy mooy yàlla sax waaw yow soxna si jël ko rek defe ko ni ma la ko waxee est-ce que dootu mooy yàlla ndax dootu ko soxlaati macha allah yow rek lay soxla macha allah bii moom yëpp am na solo waaye rawatina bii sama mbokk jigéen yi xam naa ne moom yëpp neex na leen waaye bii moom neex na leen bii moom soxna yi ko xam waaw léeg-léeg ñu laaj ma ko moom macha allah mais Mame Thierno ñi nga xamante ni sëy nañ 10 ans 5 ans mënuñu am sax ëmb Mame Thierno day jëflante ak ñooñu bu baax a baax macha allah ñu ngi ci siyaar benn soxna soo xam ne mi ngi France macha allah waaw yow ñi ngay jëflante ñëpp Europe lañ nekk loolu lañ ma wax dëgg la loolu moom nga xam naa moom ñëw na fi sax bu yàggut ci décembre bi ñoom mi ngi Sénégal ndeysaan dañ ci doon jëflante bu baax mi ngi doon wax naa man fu may jëlee ba mën a gis sama ndeysaan mën na ko yàlla moom dara tëwu ko dëgg la loolu lu mu def lu ne comme dem ko hôpital bañ xool la ne la gisuñu lu la tee mën a am doom la jëres nag na nga bàyyi ko ci suñu loxo ñu jëflante ci waaye diir bu gàtt lañ ci jëflante yàlla defal ko mu taxawal est-ce que macha allah macha allah am na seen soxna seneen too xam ne mi ngi France moom it kooku sama xarit moo nekk borom këram da daan def lu mu am day bu demee ba am ñetti weer rek nga gis ne day tëdd rek gént dara waaye xalaa ko moom ñëw na fi ba indi fi doom ji sax macha allah est-ce que soxna si ñëw na fi ba indi xale fi macha allah am na solo lool wallaay dëgg dama am Thierno loolu décembre bi rek ñëw na fi ba indi fi doom ji est-ce que macha allah ndeysaan ñu bég ci loolu ñu nit ndeysaan lépp dañu koy sant yàlla suñu tabaaraka te xam ne yàlla rek moo man dëgg la yàlla rek moo man wallaay mënu dara waaye nag yàlla bu bëggee def mbir doomu aadama yi da koy jaarale macha allah alhamdulilah am na solo mu mel ne suñu émission bi jeex na tàkk lan ngay tàggatoo alhamdulilah xanaa sant yàlla bu baax di la nuyu bu baax di la jokkeel ci sa déplacement bi nga xam ne ñëw nga ko ci màggal gi ñëwaale gisaale ñu def waxtaan bi di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala képp ku nar a jëriñu rek yàlla dajeeg vidéo bi ku sa mbir nar a jag rek yàlla nga dajeeg ñun amiin sa mbir jag suñu mbir jag amiin insha allah rabbi di nuyu waa kër gi bu baax a wax di nuyu sama waajur yi soxna Fatou Gueye di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi soxna Khady sama rakk la di nuyu sama soxna si nekk ci biir kër gi ak sama soxna si nekk Dakar soxna Momi ak soxna Yacine ala kulli àll di ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal suñu wasila sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Chouaïbou di ko ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér amiin di nuyu ay leeram Cheikh Abdoulahat di nuyu sëriñ Khadim mi nga xam ne moom laa nekkaloon di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk nekk que sëriñ Chouaïbou bu doon jàng alxuraan bokk nekk Touba Samali ak ñi ma nekkaloon saax ma ak ñëpp maa ngi leen ziar baax di leen nuyu di la ndokkeel baax
di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lépp liñ fi wax rek yàlla na nekk njëriñ loo xam ne day law ba faw insha allahu rabbi di siyaar ñëpp di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ne ñu ngi lay bégee di la kontaanee bu baax di la sant si nangu gi ñu nangu génn di ciy bég bu baax di la ñaanal suñu borom guddal sa fan wéral la si barkib Serigne Saliou Mbacke di la wax kontaan nañ bu wér a wér boo ko internet yi tey lii lañ leen jëlili woon Touba xam naa ne da ngeen ci bég lool ndax kii góor yàlla la taarkal la macha allah ku yàlla baaxal la yàgg na ñoo bëgg jotaay bi waaye tey la ko yàlla suñu borom dogal ñu si santaat yàlla bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allahu rabbi jërë ngeen jëf jërëjëf jërë ngeen jëf